ba nga ko sànjaaw. dama ko sànjaaw ko dégg naa ko moom katt dayam tuun sax la ma katt da ko dugal si tuun bi xam nga lu ma wax. waaw te kii doo ko may mu ne ma awa dama banque te kii sama xarit la génn si man tam ma génn si. loolu la ma wax mu ne ma dama banque man cinq mille la yoon ma ne ko loolu ndax benn jour woon naa la nga jaar si paale ma waaw loolu la ma wax ma ne ko quoi ma ne ko kii ku reconnaissant la wax dëgg yàlla ndax nee na ma aw bu dul lii sax su ma yoree dinaa fa jaar jox ko dara ma ne ko waa kon baax na. wóor na yàlla waaw maa ngi mandi ba ne katt ndeyam gisoo keneen balaa may dem maman ne woon naa maman nee naa ko la def gan gu ma nee naa ko dama am gan gu may lu jënd su ne maa ngi yàpp te yàpp ana da baax lu mu def mu ànd waaw bu ba keneen kan naa la xaaral ma xool kenn. ana da baax ku mu ànd ànd wax kenn moom kese ñëw maa ngi yaa topp ko Omar déedéet. Omar laa déedéet dem nañu dina ñëw na ba xam kër gi ba toog waxtaan ma attaayaa ko may ko jus. waaw mu ne dañu Dakar. maa ngi nii sama bi moom la si nga xaar tànk yi dëgg maa ngi di katt ndeyam tëdd yow leen si bàyyi dafa bëri yéen naa laa plan ko lii plan ko yow folo bala waaw moom loolu la ay waal di sax ay xaani kër moom yooyu la bëgg a xool bu dem nag lu mu xëy suba moo ma yee ma tëj bunt bi yooyu la bëgg boo ko joxee liggéey bi nag boo ko joxee liggéey yi comme yii nag day màndi ba katt ndeyam di waxtu rek wax ji kenn lu ko nangu moom mooy wax lépp oui ma boo jógee fee indi ko ñu màndi loo ko dégg mais wut bitil fu ñu nii sama ñeent bi nii su ma demee jox ñaaña last le 10 bi jox maman last bële di ñëw yaa may dégg téye sama junni law ko law te sant yàlla yoroon naa 2000 naa si passé am dama kaa woo boobu ne ma awal kattan mbay maa ngi ñëw doo dégg waaw yow parce que laa boole cristal ba ma joxoon mu ne ma may ma si la ngeen ma ci xola xam naa ne cristal bi day sax sama taal ma rocc ci pàcc bi taxaw ko foofu fóon yi ngay xool mu tourné mbàcc sama bunt ma tëdd si kër mu mbàcc sama bunt bi alors ci suba fu la ko ma bàyyi ko bunt bi xam nga maman yi may jël ñu def juróom benni ko si bunt bi mu ne ko da baax mu ne la mu ne ko day métti ma rocc ci koy yi commencé naa ñëw bunt bi foofu léegi ko maman bi ko ma ñeme ko waaw wante moom bu fekkee ne nangoloo moom chaque jour da nga koy gis. gaa yi moom mooy nit koo xamante ne même su amee boo leen fekku dara boo ko waxee sa problème da lay jàppale. ok dafa baax nit ku baax la jàpp ko. mu ne ma yow li tax nga neex ko mooy doo ko woo doo ko sonal bu teg mu naas nu mu ko doon def. dafay woo dafa ne damaa foofu mu dem di taw ji rek jaan bi bis yow jëlu ko rek yàpp la rek dafa waroon wutaale si yoon bi. waaw mutu ko nag waxuma la dara mu bàyyi ko mu roof ko noonu yàpp si bunt bi roof ko si lëf yi man damay saw man ko dama tay foofu mu daan waa naa ko bu fii doon ñëw maman ban sama yaay gën la dóor ko doog a teg si yoon bi jaar restaurant ba añ ba suur balaa may yëg fekk ñu may añ naa diw nga ñoo day la maa ngi ma kiyaas dafa sap su ma soloon kër glace woon la waa suñu kiyaas mu kiyaas dafa sap aywa jeexal bu ñëw ma jóg dem ma xaar ba 5 minutes